bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Mbokk yu tedd yi ñu leen di nuyu te di leen ziyaara ci guddi àjjuma gu tedd gile di ci fàttali suñ bopp te di leen ci fàttali baril julli ci yonantu bi alayhi salaatu wassalaam nim ko diglee tak ni mu xameele njëriñ ya julli yëpp a koy teewal directement alayhi salaatu wassalaam guddi àjjuma ak bëccëg di leen fàttali suratul kahf gi nga xam ne képp ku ko jàng ci guddi mbaa bëccëgu àjjuma mu doon leer ñeel la ci ay bés bi yëpp nekk leerit ñeel la ci sa xabru nekk leer ñeel la sa diggante ak asamaan. di leen ci fàttali ñaan gi nga xam ne am na waxtu woowu du wuute fokk mu nangu te mi ngi ci bésu àjjuma bi ñu ngi leen koy fàttali di ko fàttali suñ bopp te di sàkku ñaan ci yéen yal nañu yàlla boole defaral suñu biir ak suñu biti. mu mel na jot nañ fi ay question dërsu bi dina tënku ci ñaar ci yooyu question. bu njëkk bi mooy question wu masxa ci li ñu tudde aljabira muy autel wala plâtre wala sax bandage. daanaka mooy jël waxtaan wi ndax bu ñaareel bi borom dafay laaj wérub julli koo xam ne masxana ci kawas yu woyof yi le ndax jullim dana wér. loolu bu ñu delloo ci suñu bindu démb tontu gang ca mooy ku tënku ci madhabu ñi daganal masxa ci kawas yu woyof ni ko imaam Nawawi nettalee ku tënku ci wax jooju jullim dafay wér te mooy waxu ñi gën a tuuti. wante ku tënku ci waxu ñi nga xam ne dañ ne fokk kawas bi diis te ñu mën caa dox ak charte yañ ca boole te loolooy madhabu al jumhur majorité éclatante ku tënku ci wax jooju julli ga du wér. bu dee masxa ala al jabira ci njàpp wala ci sangu wala ci tiim loolu lu ñu yoonal la ci dëppook madahib fiqhiya yépp yi ñeent xanafiya malikiya shafiiya ak xanabila. lu tax ndax barab bi nga xam ne nit ki daf ca gaañu ba tax ñu def ca bandage wala mu dammu ca ba tax ñu def ca autel wala plâtre muur gañ ko muur muuraay gu sharia nangu la moo tax masxa ca dafay dagan ni masxa ay sang dagane. bii sax dafay rawati ndax sang borom su ko solut
mën na am du ko wàññi dara, waaye lii nag buñ ko deful ci gaañu mën na am mu wàññi ko dara. bu ko defee masxa ci jabira ay masail daf cay aju. bu njëkk ba mooy ki nga xam ne dafa am plâtre wala ñu def band ci barabu gaañoom, masxa ca dafay war su namee laab. ndéem raxas cër ba damm wala cër ba gaañu wala masxa ko moom cër ba, borom daf cay loroo wala lor mën na caa juddoo su fekkee dafa dindi lañ ca def muy bandage ba wala lu ko niru. kooku nag su raxasee cëri njàpp yi, barab boobu nga xam ne fa la bandage ba nekk mu war ko masxa, mu bàyyi ko masaxut ko, jullim dafay yàqu inda abi yusuf wa inda muhammad, ñaari àndandoor abu xanifa tey. te loolu mooy li ñuy ubbee ci madhabam, donte abu xanifata rahmatullahi alayhi daf ne borom dafay am bàkkaar waaye julleem wér na ndax bàyyi na lu war. waaye lii ñaari àndandoor mi wax te madhab bi di ko ubbee mooy ne ki bàyyi masxa gi jullim yàqu na. loolu la malikiyatu yi wax, loolu la shafiiyatu yi wax fil madhabi ak alxanabila. wuuteeg nag su fekkoon ne aji jàpp ji wala aji laab ji masxa jabira ba ci boppam, masxa bandage ba ci boppam dafa am lor gu ñu xalam gu cee juddoo, boobaa masxa gi kon dafay rot. masxa gi ñu wax ne soo ko bàyyee dafay yàqu mooy masxa ci kaw jabira bi nga xam ne lor du ca juddoo. su fekkee nag lor daf cay juddoo, ni nga xamee ne dañoo bàyyi raxas gi ngir ngant te raxasa waroon, bàyyi masxa gi ko doon remplacer moo gën a jaadooti. su fekkee ne nag aji jàpp ji raxas gi muy raxas cër yi wér dañ caa njortoo ne lor dana ca juddoo ci cër yi wér, ci cër yi gaañu, maanaam wax nañ ne gaañu bi mënu caa masxa, mënu koo raxas, mënu caa masxa, na ca teg bandage wala lañ ca teg na masa ca kaw loolu te raxas cër yi nga xam ne ñoo wér. su fekkee nag raxas cër yi nga xam ne sax dañoo wér dafa mën a jur ak ngaañ ak lor ci cër yi nga xam ne, ci barab yi nga xam ne dañoo gaañu, su boobaa dafay bàyyi njàpp la dem tiimi. kon masala mu njëkk mi mooy loolu. masalam ñaareel mi mooy masxa jabira kañ lañ koy def. ñu ngi koy def jamono ji nga xamee ne aji jàpp ji mi ngi raxas cër ba am gaañu mu raxas la ca wér, la ca gaañu te mu def ca bandage, mu masxa ko ngir dëggal toftale gi nga xam ne moom la ñuy def ci njàpp, moom la ñuy def ci maanaam njàpp. wuuteeg nag su fekkee ne sangu la, ki am janaba di sangu, kooku duñ wax ne suy raxas cër booba rek lay masxa, ci biir sangu mi yëpp am na ci droit masxa, ndax toftale cër yi duul luñ sàkku ci sangu farata, duul farata ci ñu ne toftale farata la ci njàpp, duul sunna ci ñu ne toftale sunna la ci njàpp. na ko raxas saa yu ko mënee ci biir sangu mi, ni nga xamee ne loolu mooy madhabu abu xanifat ak malik ak ahmad
te mooy li wér tamit ci madhabu shafiiya. ñetteelu masala bi mooy laa yushtaratu an yajmaca bayna algasli lil acdaai alsaxixati walmasxi ala aljabirati. ni nga xamee ne mooy madhabu saada alshafiiya, li wér mooy duut sarta nga boole raxas cër yi wér ak masxa bandage ba pare tiim boole ca. soo raxasee cër yi wér masxa bandage ba rek doy na. am na ñu ne nag sopp nañ nga tiim boole ca ngir nga génn ci xilaaf ba, maanaam ngir nga génn ci wuutee dëppoog ñi nga xam ne dañoo wax ne danga caa war a boole tiim. waaye bu fekkee ne defoo ko it sa njàpp baax na. ñeenteelu masala bi mooy duñu sartaal ci wérug masxa gi teg jabira ba ci jamono laab goo xam ne laabug ndox la. ni nga xamee ne ash-shafi'iyya ak lenn xanaabila dañoo wax ne balaa ngaa mën a masxa ci bandage bi day fekk bañ koy def bandage fekk nga amoon ak njàpp, wala nga fekk nga amoon laabug ndox, moo xam laabug njàpp la wala laabug sangu. waaye loolu ahnaafi ak malikiyatu yi dañ ko diingat. lu tax? lislaam dafa yombal te dafay jeñ ak tiis, te ab jam-jam du loo xam ne dafa niroog sang yaay seet keñ nga koy sol nga sol ko, waaye jam-jam nag luy bette la. kon mënoo chartaal loolu ci loo xam ne du luy dugg ci coobare jaam bi. am na ñu ne nag sopp nañ ko ngir nga génn ci wuute bi, waaye li wér mooy du charta nga def bandage bi gannaaw boo laabee laabuk ndox ba pare ngir nga mën caa masxa. saa yu la neexee bande, saa yu la neexee dindi, fekk yaa ngi koy ajoo te booy jàpp mën nga raxas cëri njàpp yi wér masxa fi nga xam ne fa la bandage bi nekk. juróomeel bi mooy su fekkee ne aji jàpp ji mënta masxa ci bandage bi, wala nañ wax ci jabira ndax mu yóbbaale plâtre ak yépp, maanaam su ca masxa bi ci boppam daf koy lor guñ xalam, dañuy wax ne dañuy sopp mu tiimal cër boobu nga xam ne mënut caa masxa, ngir jëfandikoo waxi ña nga xam ne daganal nañ tiimal cër boobu nga xam ne mëneesu ko, maanaam daganal nañ tiimal cër walis ñu koy masxa. loolay waxu lenn shafi'iya, ni ko Rafi'i yu xikaaya ak jële ko ci xikaayatu Xanaati ne ki nga xam ne dafay jàpp te moo am jabira mën naa tiimal cër ba te bañ ko masaaye ndox. saaxibul udda toxal na ko, alqaadi Abu Tayyib it loolu la tànn. kon daal bu ñu bëggee tënk liñ waxtaanee mooy képp koo xam ne lor am na ba tax mu muur barab bi nga xam ne barab la ci mu muur ab barab ci barabi njàpp yi te loro tax, moo xam plâtre la ko muuree wala bandage, saa yu waree jàpp daf koy masaaxa su fekkee ne dindi bandage ba dafay lor. su fekkee ne mënta masaaxa ca kawam ndax bu ca masaaxee tamit mu lor ko, ñu ne sopp nañ mu tiimal ko ngir génn ca wuute ba, waaye masaaga rot na. su ko tiimalu lool it mu wér, njàpp la wér. su jullee ci bile xaalatu du war ci moom mu baamtu julli ga. bu la neexee it nga ne
doomu aadama soo amee gaañu gaañu ci cëri njàppami am na ñeenti martaba, ñeenti situation lay nekk. benn martaba ba mooy fa mu gaañu wuññeeku te su ko loree su ko sangee su ko raxasee du ko lor, maanaam gaañu ba muuruñ ko, defuñ ca bandage, defuñ ca dara te du wàññi dara ñu raxas ko, boobaa dañ ko war a raxas bu fekkee ci barab bu ñuy raxas la. ñaareel ba gaañu ba wuññeeku te su ko raxasee mu loru waaye mën na koo masaxa te du loru, na ko masa bàyyi loru ga, bàyyi raxas ga. masala martaba bu njëkk bi mooy gaañu na defut ca bandage, bu ko raxasee du ko wàññi dara, kon du masaxa, da koy raxas. ñaareel bi gaañu na amut bandage, su ko raxasee mu lor ko, waaye su ko masaaxee maanaam bu jëlee loxoom def ci laa leen amee ndox ci loxo mu rombale loxo ba ca kaw fa gaañu, du ko lor, na rombale loxo ba ca kaw fa gaañu muy masaxa. ñetteel ba mooy dafa wuññeeku amul bandage, su ko raxasee mu lor ko, su ko masaayee mu lor ko, kooku dafay bàyyi raxas ga, bàyyi masaaga te tiimal cër boobu, raxas cër yi nga xam ne ñoo wér, tiimal barab boobu nga xam ne mooy barabu tabaarakallahu gaañu bi. ñeenteelu martaba bi mooy gaañu na am na bandage bu ca nekk, wala damm na am na plâtre bu ca nekk wala lu ko niru, kooku dafay masa ca kaw plâtre boobu te du ko raxas, ndem masaaga du ko lor. su fekkee masaaga du ko lor, dana ko lor nag déggoon ngeen ko tabaarakallahu. kon nag ñeenti yi mooy tënk liñ fi waxtaanee yépp. ñu ngi guddal te bëgguñu di guddal. hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.